li ma gën a itteel ci njaboot gi. ma ne noo ngi sant bu baax noo ngi gën a santaat suñu borom bu baax ñu boole sëriñ bi di gën a sant sëriñ bi ci lépp donc ko ci gën a sant moom mooy suñu lépp tey ëllëg alhamdulilah rabbil alamin di sant tolluwaay bi ndax man li ma gën a itteel njaboot gi li nga xam ne mënu ma ko ci ñàkk boo ko ci amee am naa li ma bëgg faj sama aju faju na moo ko ci amul mel na ne awma dara ci la ma bëgg muy positif sëriñ bi rek positif sëriñ bi dong laa jàpp nu mënut a ñàkk tey ëllëg waaw positif sëriñ bi waaw loolu mën nañ koo tënk ci ñu ko gën a mën a gaaw a déggee loolu mooy wéetal yàlla doyloo sëriñ bi suñu diggante ak yàlla ci wàll gépp muy biir muy bitti muy tey ak ëllëg gën jëm no doyloo ko ci doyloo yaqin koo xam ne dañuy xam ne sëñ bi mun nu ko ñàkk tey mun nu ko ñàkk ëllëg te doy nañu tey doy nañu ëllëg parce que boobu mooy li mooy sama yitte ci njaboot gi mooy sama yitte ci taalibe bi yëpp sax waaye mooy sama yitte njaboot gi moom bu ku ma ci gis parce que sëñ bi rek sama aju fajoo la ci yow waaye ku ma gis leneen ci yow rek maa ngi xemem lool nga won gannaaw lépp seet noo mën a amee parce que sëñ bi nga def parce que sëñ bi weesuwut nga bëgg gannaaw ba nga wéetale yàlla ba noppi nag nga doxale sa diggante moog sëriñ bi mu doy la ci sëkk ci biir ak ci bitti mu doy la ci sëkk ci àdduna ak àllaaxira waaw nga doxal suñu sëñ bi suñu diggante ak yàlla moom man xamu ci moom te it suñu sëñ bi dafa jeex takk ci diggam ak boroom diggam ak yonent bi boolewu ci dara boo toppee xel sëñ bi di ko jéem a xam da nga xam ne sëñ bi seddul dara ci léppam biir ma bittam jox na ko sëñ bi jox na ko suñu borom topp it yonent bi ci ne ko boromam diggale bëgg yonent bi topp ko ci lépp waaw sëñ bi moom mooy noonu liñ ci mën a xam le mooy loolu kon nag man li ma gën a ñor ci njaboot gi ak bokki taalibe bi yëpp benn kenn ku ne la ma gën a ñor ci la ma mënta ñàkk ci yow mooy positif sëñ bi boo ko ci amee sama aju faju na bu ma ko ci amul itam nag ma di ko xemmeem rek ci yow di la ko yéene di la ko ñaaral waaye ma jàpp ne am na sama aju rii na ci yow ndax positif sëñ bi laa bëgg mu nekk ci yow loolu kenn ku ne ci yéen na ko xamee noonu kon alhamdulilahi rabbil alamin sant naa bu baax a baax ci taxawaay boobu dégg naa ne kàddu yi ni nga ko waxee yëpp ñi nga ko defee loolu ndax moom mooy njàngale mu gaaw mi waaw ndax loolu boo koy woote da nga cay nekk looy woote da nga cay nekk waaw sëñ ba si moom ci biir waxtaan moom rek àgg na ci am na waxtaan àgg na ci ne lu waay di woote da ngay niru loolu sax wax wolof la yàgg na kon alhamdulilah maa ngi sant bu baax ndax sëñ bi moom rek laa mënut a ñàkk kon nag bu ngeen bu ko indilee wan ma ci seen bopp fu ngeen ci toll loolu dafa mel ne sama aajo day daal di faju ci yéen ak seen kilifa sama xol sedd na bu baax a baax waaye ngeen xamee ko noonu rek da ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne sëriñ bi doy na lépp waaye nag góorgóorlu nag suñu kéem kattan ci lépp lu baax lu nu am rek nu am ca positif lu nu cay def liggéey sëriñ bi tax nu di ko def te yàlla tax waaw loolu mooy boo jaxase lépp waaw kon nag noonu rek la da ngeen gën a góorgóorlu bu baax parce que tegu ci yoonu njub la ngeen mënta ñàkk lépp muy sëriñ bi nekk ci yéen positif sëriñ bi rek waaw bu ko defee positif sëriñ bi lépp a ngi ci biir ndax sëriñ bi lépp nuy jaamu yàlla loolu romb na ko def na ko ba romb ko waaw kon saa su rëy la na am bu woon dara itam bu ñu amee dara ci jikko dara ci ngor nu war a saxoo sant sëriñ bi waaw waxuma rek nu nekkal ci li mu bëgg ndax sëriñ bi moom bëggul dara borom rek nekk ci borom rek la nekk lu bëgg nekk ci yonent bi waaw
góorgóorlu ci sa diine sa kem kattan góorgóorlu ci taalibe ak taalibe bi nag moom dëgg daanaa ko firee ne ak taalibe maanaam baat bi baatu yaaram la baatu arab la mooy sakku rek léegi nag sakku googu nag bagi taalibe yi ñoo fa ni taalibe war a mel ñu faayal ji ñu def ko mastar mooy ak taalibe ak taalibe ak taalibe daanaa ko misaal bu yàgg ba muy door tàmbali gëstu ak taalibe mi ngi mooy koo xam ne jëmm joo xam ne bu ko moroomam jaamam gisee faju ci moom maanaam xolam sedd ba mu day mel na mu bëgg nit ku baax mel ni noonu la ma moo tax mooy koo xam ne bu ko moroom jaamam gisee sant waaw yàlla mi nga xam ne xol rek lay xool itam nag bu ko suñu borom bu xoolee xol bi moom it gërëm waaw loolu moo di taalibe boo xam ne bu sa moroom jaam bu moroom taalibe bu xoolee sa melo rek xol bi sedd day daal di jàpp ne li meloon nit ku baax yëpp ngi ci moom yàlla mi nga xam ne nag xol dong lay xoole bu xoolee xol bi rek gërëm kon taalibe yombut waaye nag bëgg ko doon ak njàmbaar doy na waaw bëgg ko doon rek ne ci jéem kenn ko tan loolu mooy nit ku defaru benn koo xam ne amatul sikk ak taalibe mooy ko amatul sikk loolu lay firi dëgg-dëgg waaw bu maa ngi ne ak taalibe rek loolu lépp ngi ci biir mooy nit ku defaru ba amatul sikk loolu nag yombul waaye nag bëgg ko doon di ko jéem di ko melal waxtu ne sa kem kattan loolu rek la jeex moom suñu borom boo nee nii mu ne nii moom boo ko jubloo boo taxee seb boo taxee seb rek wuti ko rek mën na taxas wuti sa waaw moom da lay gàttu maanaam da lay gàttu boo ko jubloo rek lay gàttu kon sëñ bi moom loolu mooy jublu yàlla te muy dëgg jublu yàlla te amatoo ji talatoo dara jublu dem rek loolu nag nu mos la ko tuuti ci tasawuf ci soobu yoonu yàlla dañ ci mos la rek loolu mooy soobu yoonu yàlla mooy soobu mag ñi ne soobu rek loolu lañ ci jublu kon nag alhamdulilah rabbil alamin sama xol sedd na bu baax sama yaakaar dolliku na sama xel daal na waaw nan dooni taalibe di jullit ndax daanaa ko fi bu baax bala ngaa doon taalibe nag da ngay doon jullit waaw waaw loolu kon nag alhamdulilah yàlla yàlla dolli am nañ tawfiq ba noppi ba mu nu bindee judd ci lislaam boole nag tawfiq boole nag sëñ Tuubaa booba la suñu mbir booba la amoon tawfiq ba noppi la jeex nag moom mooy góorgóorlu loo gën a góorgóorlu rek yàlla boo defee boo yéene benn yiw boo ko yéene yàlla fayale ko fukki yiw tàmbale ko te fukki yooyu mën na koy ëcc ba muy def am ay téeméer mën na koy ëcc ba mu def ay junni loolu nag kon fa muy gën a feeñe ci infaq bii nga xam ne moo ni tax a jóg tey infaq benn la rek ci li ñuy wute gën a jegeñ yàlla waaw kon loolu benn infaq bii ngeen tax a jóg moo ne benn tey nga xam ne moom ci la nekk yéen fas yéene nekk sëñ bi ci lépp lu mu bëgg ak lu mu jafe-jafe ci wàllu infaq ndax wërsëg doomu aadama daanaka góorgóorlu bu baax wërsëg rek lay jàmm wut wërsëg kon nag bu demee ba am lu ko gënal wërsëg bi waaw kay xaaral noonu la baaxee waaw kon moom loolu mooy infaq kon dafa mel ne li ñuy def te di ko jublu ci jegeñ yàlla ba gën a
am yërmande ak njëggalam gën a am ngërëmam loolu infaq dara di ko ci jiitu ko ci wax di boo ko seetee ci ku baax ka ak ngeen ji bi ak ñam àndaloon nga daal di xam ne infaq am na wàll am na ci la jógee ba léegi infaq am na cër bu rëy ci jaamu yàlla moo tax sëñ bi ñëwee itam maa ngi jëkkante loolu waaw ñoom ñëpp kenn ku ci ne soxlatul amatul soxla ci wërsëgam waaw loolu kon nag noonu rek la nii yoon waa ngi nii yaa ngeen góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëñ bi rek moom lan am kon nag amee nañ ko cant amee nañ ko war nañ koo liggéeyal waaw loolu nag buñ ko waaw cant gi moom liñ ko war a sant dafa bari waaw dafa bari waaye li mu fàggul rek képp buñ ci yemoon képp itam mu doy na ak cant mu war a doon suñu jom war a doon suñu ngor war a doy sëkk waaye dañ ko war a sant diggam ak boromam war koo sant diggam ak yonent bi war koo sant diggam ak boppam war koo sant diggam ak nun suñu diggam moom waaw lu néew ñi ñant yooyu dañ ko war ñant yooyu yëpp dañ ko amee waaw waaye lu nekk sàkk ñekk solo nag kon bu cant yooyu buñ ko xamul mën ko itam nu sant ko ngir lim nu defal nu suñ fàggul nañu lépp waaw ni waaye nag nit mënut a toog la xëy neen il faut que nu góorgóorlu ci li lu gën a amal njëriñ li lu gën a amal njëriñ nag mën na wax ne moom rek nu amal njëriñ muy jaamu yàlla ama sayda yàbado ne jaamu yàlla rek moo tax mu bindu nu jaamu moo ne fi jaamu doo waaw loolu amul leneen lu ci dolli ko waaw luñ ci boole rek moom doy di doomu aadama la ak sa gëb saytaane waaw waaye bu ñu yemee fam nu yemloo lu ne am na lu dagan ak lu xaram am na loolu bu ñu yemee fañ nu yemloo nag alhamdulilah rabbil alamin loolu tax adduna alaxira la waaw bu ñu yemee fañ nu yemloo loolu doy na ndimbal ci dundu adduna waaw la ca lépp nag nu jox ko borom waaw loolu rek la waaw noonu rek la alhamdulilah yàlla na suñu borom gën a gàtt ndoog tawfeex sëriñ bi rek waaw seen lépp yéwén seen yëpp barkeel waaw seen lépp yomb loolu rek la lay ñaan tabarkàlla waaw suñu tawfeex suñu borom dinu gën a noo gun nooyi rek yàlla suñu borom gën noo dolli tawfeex sëriñ Tuubaa ban mën a gën a jëm ci moom gën a mën a sóobu loolu rek ينال مقتدر مع جوار وزور فيك يا الله أنت